asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru nag ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye comme d'habitude tey mu ñëw di ñu defal waxtaan muy suite ci vidéo bi passé vidéo bi ñu ngi woon ci constipation muy seere waxoon nañu seere garaaw gi mu garaaw wax ñu tamit bi nga xamante ni moom moo koy joxe. vidéo tey nag dañuy ñëw ci prévention ak solution mooy lan mooy ñi nga xam ne bëgguñu di seere nan la ñu war a dundee. ak ñi nga xamante ni tam dañoo seere yan saafara lañ ci war a taxaw temm pour seere boobu den ci ñoom comme professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi kàddu gi. sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax yow it di nuyu mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi suivre comme ni nga ko waxee rek seere moom lañ leen waxtaanee bii passé dañuy ñëwaat nag ci prévention yi ak solution yi. comme ni nga ko waxee rek fagaru toujours. léegi fagaru nag moom ci wàllu seere bi ci njëkk mooy naan ndox mu bari waaw parce que waxoon nañ ko sànq donc naan ndox mu bari au minimum 8 verres par jour au moins jëm 1 litre et quelques ainsi de suite donc nit ki war nay naan lu bari c'est-à-dire ndox ci bis bi waaw c'est-à-dire xam nga am na ñoo xam ne Pape buñ xëyee mën nañu bañ a naan lu bari mais bu fekkee doo naan lu bari exemple da ngay jël benn 1 litre 50 Evian teg fee rek sa objectif mooy nga naan ko bala ngaa tëdd. na jeex daal na jeex quoi par guux waaw na jeex mu mën naan. parce que am waaw da nga koy jël rek boo xëyee rek teg ko ni sama objectif bala maa tëdd na jeex 1 litre 50 bi ba mos moo tane. parce que am na ñoo xam ne mën nañoo xëy parce que suba ba ngoon duñ naan. am ñoo xam ne benn yoon la ñuy naan am ñoo xam ne buñ naanee ñaari yoon. am ñoo xam ne sax dañuy galax ndi ko rek pare ci. comprendre daanaka duñ naan te fekk loolu. da ngay dem ba déshydraté wu day indiwaat yeneen feebar loolu da ngay dem ba manqué ndox rek déjà feebar la donc premièrement mooy ñu naan lu bari boire beaucoup d'eau su fekkente ni même tey nit ki sax mënta naan ndox mu bari mais muy naan ay jus wala yu demee noonu nga xam ne dina récompenser ndox mi xaw ma comprendre nga li ma bëgg a xam déet maanaam waaw ndax yooyu am na ndox waaw kay yooyu am na ndox tey xam nga verre bisaab waaw am ñoo xam ne mën nañ ko naan verre jus mën nañ ko naan tey boo ci naanee ñaar exemple booleeg ndox yi ngay naan peut-être dina xaw a amal dina tane gënul mais mu tane waaw kay gënul mais liquide la quoi waaw au moins dina dugg ci yaram bi donc bu ko defee foofu prévention bi moom la ñuy njëkk a recommandé mooy nit ki di naan lu bari ki seere wala yu demee noonu yëpp nit ki day naan ndox mu bari fonk waaw naan ñoom fonk dañ ko topp non dañ ko fonk moom boo gisee ku nekk ci dëkk bi si li ci ëpp dañ si ñor butéel waaw kay dañ fu ñor ngay seen ndox waaw te am na ñoo xam ne sax nee nañ naan bi sax bala boo xëyee bala ngay broso waaw foofu la naan gëree da nga war a naan xam nga dafa am loo xam ne nag science daf koy démontrer mais tamit boo ko tegee ci xel doo dem waaw parce que am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ni nit ki dafa war a xëy broso ba set doo ko mën a naan or que science démontré na que ni nga ki xëy exemple brosoogul defagul dara sëlmoogul defagul dara naan benn verre d'eau wala 2 wala 3 wala 4 moo xam wala 1 litre sax bu ko mënee moo gën nga brosse ba pare doog a naan am nekk bu ne cëpp ci laam daal naan la war a jëkk a def waaw sooga nag jug def leneen mais nag am na ñoo xam ni comme ni ma ko waxee rek dañ naan la non loolu c'est pas civilisé wala fekk loolu parce que comme que brosse wuñu rek waruñu naan waaw kay mi ngi noonu dañuy fàtte des fois c'est que jamono bi dafa am yu bari yu indi yoo xam nit ñi dañuy fàtte ni nekkul ni dafay mës a nekk waaw kay bu yàggul la fi am nañu dul brosse sax ba léegi am nañu dul brosse brosse bi xew ate ba léegi sax am nañu dul brosse am nañu brosse waaw socc donc la ñuy def yam ci te kenn mënu koo xam ne duñu brosse parce que dañuy socc man gis naa ñu dul sangoo saabu Pape waaw am na mi ngi noonu am na man mi am naa ba leen bokk boo xam ne dana woon sango dafa moom danee dañ na ko sangoo saabu dafay wàññi wërsëg day wàññi waaw day umu waaw maa ngi am moom ndox sa lekk waaw waaye man loolu convaincre ma quoi ah non gëm la waaw convaincre non c'est pas convaincre en tout cas moom daa bëgg xaalis moom moo tax dañ ko wax loolu mu bàyyi saabu te boo moytuwul sax amul xaalis nag nee na waar gis moom yor ay millions yi wax dëgg te ñuy sangoo saabu ak yor ay millions wax dëgg yàlla dafa am yoo xam ne moom waaw yaakaar naa nit ki de xam nga xaalis nit dañoo bëgg xaalis bu ñu waxee dara ci xaalis ak dootu ñu xalaat waaye daal loolu sigul gis naa gu mel noonu tamit Pape li nga wax noonu la wax moom it du sangoo saabu parce que day wàññi wërsëg bëri ñu koy def boole laaj loolu dañ naan non sangoo saabu day wàññi wërsëg mais ni koy sangu noonu saabu bi di dindee day dindi wërsëg bi quoi tilim moom xëy na wërsëg la xanaa tilim lay dindi wërsëg te ñooñu sa en général Pape yoruñu dara en général ndeysaan gëm xam nga rek bu ko defee tamit di consommer
les aliments riches en fibres. en fibre comme que waxoon nañ ni. manque de fibre bi mën na ko causer. kon nit ki di lekk aliments yi nga xamante ni. day am fibre mën na ko causer. mooy li nga xamante ni. lu mel ni ay xobi kii manioc. ñambi. xobi ñambi baax na. dina ko jël. ay lentilles. ay baax na wala ay pomme wala ay orange ak yu demee noonu. donc genre kii yooyu dina baax. ay fraises. genre légumes yi daal wala kii. ay aubergine bi nga xamante ni ñi ngi ko fi doon wax. yooyu tamit baax na ci ñi nga xamante ni dañoo amee manque de fibre. donc wala chou pommé bi fi doon waxtaane yooyu yëpp am na ay fibre nit ki mën na ko di jël parfois de temps en temps. donc léegi mu réduire aussi les aliments transformés de consommer les aliments transformés en général. c'est-à-dire que yam dañ ko defar ba pare. waaw kay surtout les aliments transformés yi nga xamante ni dañ ko transformé waat nu mu ko mën a expliquer. naa foofu moom lekk gu ñuy jël comme yi ñuy def ci pot yi quoi. waaw kay pot yi. waaw comme ay potu sardines yi. waaw kay wala ay fruits yi ñuy def congelé def ko ci pot. wala yu demee noonu. waaw kay. yoo xam daal di yóbbu nañ ko ci usine defaraat ci leneen. mu ngi noonu ba jeex na léegi nag yooyu tamit bu koy moytu di ko consommer lu bari. parce que fibre yeeg yooyu dootu ci nekk. produits chimiques yi ci nekkam day bari. conservant yeeg yooyu. yoon na waaw. bu ko defee yooyu mooy prévention yi nga xamante ni wala yi nga xamante ni nit ki war na ko mën di def ak comme ni ñu ko waxee woon naan au minimum 8 verres. bu ñu wax verre nag mooy verru ndekki yi. ci journée bi au moins nga naan jéem a jël 8 verres di ko naan. jéem a fexe di dem toilette au moins une fois ci jour bi. waaw une fois dans la journée. waaw kon su di nga dem 7 fois ci semaine bi. waaw di nga romb moyen bi waaw. donc une fois nit ki war na mën a dem une fois benn yoon mu gàtt benn yoon ci semaine bi. ci jour bi benn yoon. wala nit ki tamit ak di consommer ay jus comme ni ñu waxoon sànq. di jël ay jus parfois dina yombal nit ki di mën a dem toilette. donc jus nag ñu parenthèse foofu nekkul comme nga dem jëndi PCA yeeg. jus yi jaay ci bitig yooyu taxoon nga jënd sa buy. wala sa Dakar. defar sa jus bopp. nga defar jus limon. jinjeer jus naturel quoi. donc comme li ñuy waxtaane c'est-à-dire képp koo xam ne yaa ngi seetaan suñuy vidéo. c'est-à-dire ñun ci li ñuy waxtaane ci loolu la ñuy wax. voilà ci gàncax suñu gàncax la ñuy wax. ñun li ñuy wax lépp problème mu gàncax la ñuy wax. léegi nag kuy ñëw ci gàncax yi ngay defar jus naturel. parce que li ñu fi wax yëpp c'est naturel. jus de ditax. waaw jus de ditax jus de bisaab. jinjeer ainsi de suite bisaab te bisaab gis nga ni muy yombee ainsi de suite. bisaabu xonq ak yu demee noonu. donc yooyu tamit baax na ci yi nga xamante ni Pape. ñuy prévention la ñuy seere ak yu demee noonu. donc yooyu moom baax na ci prévention yi. loolu mooy prévention kuy dund noonu daal. mën ngaa mucc ci seere waaw. léegi ki nga xam ne présentement nag moom si tey nii di seetaan vidéo bi daa seere. moom lan nga koy conseil loo xam dina dindi seere moom. d'accord léegi nag bu ko defee kon ñu doog a dugg ci traitement yi. waaw léegi traitement yi c'est à base de plantes yi nga xamante ni. ñu ngi koy wax fii toujours ci émission yi nga xamante ni gàncax lu ci bëri moom la ñuy wax boo defee lii mu jariñ la lii. exemple ki nga xam dafa seere. mën na wut garab bu ñuy wax lay duur exemple. loolu lay xam na ko lay duur. am ñoo xam ne sene lañ gën a xam quoi ak le nom sene. mais lay duur bi boo ko amee xob yi baxal ko wala nga infuser ko infusion. di ko naan moom boo ko jëlee normalement 8 heures après. 8 heures de temps après war na la mën a laasi. waaw lay duur waaw. d'accord exemple tey boo doon tëdd jël ko wala ngay waaj a tëdd guddi gi. defar ci naan ci benn verre. soo xëyee fajar gi war na la commencé. war na mën a dem toilette quoi waaw. dina daw waaw. alors c'est efficace. lay duur. donc beneen bi mooy am na jus de Dakar aussi. baax na ci boo koy jël di ko naan defal ko jus. di ko naan dina dindi constipation. dina seeral léegi nag ci mag ñi am na ñoo xamante ni daan faral lu muy utiliser Dakar ak lay duur boobu. lay duur waaw. parce que yooyu ci garabu mag ñi la bokkoon waaw. maanaam boole leen. togg baxal ba mu ñor nga xent ko segg ko. di ko naan. yooyu tamit doo seere. même bu fekkee na nga seere tamit dina lâcher. d'accord dina bàyyi quoi. donc ñi nga xam ne dañoo seere daal. mën nañoo jël garab yooyu soit nga jël. lay dóor. infuser ko moom kese. di ko naan.
ou bien nga jël jus de Dakar defar ko moom kese di ko naan ou bien ñoom ñaar mën nga leen cumuler boole leen baxal ko di ko naan donc yooyu baax na ci ki nga xamante ni dafa amee constipation bi ñuy waxee seere. Café Touba Pape tamit baax na ci seere. café Touba bii boo ci xëyee ji am ci benn verre bu xaw a tàng wala bu tàng naan ko suba teel avant ngay lekk dara mën na am mu yabal la nga dem toilette da am mu yabal quoi mais nag day tàng nag boo koy jël café ko tàng nga xëy naan tàng waaw nga xëy naan ko d'accord. ñi nga xamante ni ne tamit xëy na yi ma wax ni jafe na leen tamit bu ñu amee garab bu ñu wax sulukum waaw xam naa sulukum waaw moom xam naa waaw kay sulukum tamit boo amee reen bi moom di ko baxal di ko naan wala nga xooj ko di ko naan moom it dina dindi seere nettoyer seere waaw dina dindi seere nettoyer biir bi te moom aussi dina mayaale appétit tamit dina la yokk appétit ci ñi nga xamante ni bëgguñu duñ lekk lu bari quoi donc dina leen ci dimbali donc yooyu daal boo ko def defe naa di nga mun a dimbali yàlla mën na nga dimbali ci seere daal ci seere waaw mën nga mucc ci seere waaw mën nga mucc ci seere daal incha allah loolu jafewul loolu jafewul ak tam di lekk di naan lu bari di lekk fruit yi jafewul wax dëgg yàlla solution yi de solution yi négligence rek parce que li nga wax nii man léegi-léegi damay dem ba ngoon ma xalaat ma ne man ci suba léegi daa mel ni naanu su ma xalaatee loolu may soog a dem di xelli ka te fekk du ma mar de may soog a xelli kaasu ndox naan ko damay naan uniquement parce que damaa jàpp naanu te damay seetlu bu ma gis nga lii butéelu ndox la comme li nga wax nii 1 litre 5 yi damay obligé teg ko fii may liggéey nii lu tax lu ma si jublu mooy su ma ko tegee fii su may geesu di ko gis dama ciy naan mais su fekkee yoruma ndox bi fii jour yi nga xam du ma yor ndox bi fii mën naa toog ba 4 heures si ngoon du ma naan effectivement comme li nga wax ni laay def damay ndékki ba pare bu ko ñaari bu ko galax di pare ci dem noonu su ma ñëwee pare dem même chose naa bu ndaa galax di ko comprendre nga mais pour ma jël sama temps naan benn verre wala ñaari verre problème lay nekk damay dem ba ngoon du ma ko def mais su ma tegee bii bu daf may dimbali si loolu li nga wax nii effectivement man mën naa ko confirmer noonu la nit ñi war di def sax Pape parce que waruñu ñaar yi waruñu koy xaar benn muy waruñuy xaar ba mar doog a naan c'est-à-dire ndox naan du pour mar c'est-à-dire ki mar moom bu naanee c'est normal mais waroo xaar ba mar doog a naan c'est-à-dire ndox mi war na la jege parfois war nga mën a naan verre fekk maroo gis ndox mi rek nga naan loolu dafa alimenter sa yaram da ngay alimenter sa yaram exemple mi ngi mel ni tey carte courant yi nga bàyyi ba carte bi jeex nga doog a chargé waaw diggante boobu da ngay am problème diggante boobu nag fi muy jeexee ak fi nga amul ko da ngay coupé doo am courant noonu lay demee rek exemple léegi nag yow avant muy jeex da nga war a chargé xaar ba mar noonu la mel waaw kay exemple sa yaram moo lay demandé naani moo lay demandé nga doog a dem naani léegi waroo xaar sa yaram di la ko demandé loolu baaxul même boobu marul waroo da nga war a naan kon xaar ba mar di soog a naan baaxul kon leer na baaxul waaw te xoolee boo xoolee Pape gis nga non dafa doy waar xam nga lu tax léegi xoolal seddaay ak tàngaay léegi tàngaay tu es obligé nga naan lu bari waaw parce que sa yaram day perte d'eau ndax day épuré lu bëri dañ koy génne waaw ñaq beeg yooyu léegi du obligé nga naan te seddaay nga gis ni doo naan parce que deful amul benn perte d'eau waaw transpiration amul quoi mais foofu da nga war di naan même sedd bi da nga gis ñoo xam duñ naan mais dañu war di naan doo mar quoi saa doo mar mais nag waroon naan pour mar xaw ma daal lu ma ko mën a expliquer waaw da nga nit ki dafa war di naan pour wér-gu-yaramam waaw kay mais pas pour mar waaw kay boo maree problème la parce que mu mel ne oto buy daw am réservoir plein waaw borom day daw jëm Ndar di koy Dakar jëm Ndar day dawal normal autoroute bi waaw waaw bu fekkee koo xam ne jógee na fii di dem mais réservoir am par exemple tey 3 litres nekkoon ci tuuti lay daw réservoir ba wala 5 litres tuuti lay daw aiguille bi commencé signaler rouge kon lu muy teg oto bi mi ngi ne ko dama jënd essence warul xaar nag ba oto bi di ko wax jëndal essence parce que damay dégg ci ñi day yor oto mécanicien ñu ne sooy bàyyi toujours di daw ba sa essence jeex sa filtre ak sa pompe pour nga koy réparer lu bari day yomb parce que essence bi day am ay saleté réservoir essence bi su fekkee toujours da ngay yor plein saleté yooyu duñu egg duñu ñëw ci sa pompe duñ dem lay demee rek su ko def filtre ak pompe day normal mais booy daal ba mu jeex day obligé manque ba manque saleté bi est-ce que noonu lay demee rek noonu lay demee leer na naa ci sama bopp en tout cas temps yi am na ku ma woo sax di ma expliquer ni ma bi ñu defee ci seetaan la suñu benn émission may expliquer naan ndox ak yooyu
def naa kon ci émission yi yàgg yi la mais nee na moom bi mu naanee bi mu commencé naan ndox mu bari ci la sentir wér-gu-yaramam. dëgg la c'est-à-dire pour wane ne ndox kese. ndox kese day faj. waaw garab la day faj. dañ koy wax waaw ndox kese garab la. léegi bu ko defee nag Pape ñun tamit dañoo am benn problème aada boo xamante ni. boo xawee nekk kilifa. wala nga yor soxna rek ngay xaar ñu may la ndox. waaw effectivement waaw c'est vrai waaw da ngay toog dina may ma ndox ma naan. waaw waaw di demee noonu. or que doo dem naanal sa bopp. waaw kay léegi nag loolu mooy tax nag ngay manqué ndox. comprendre c'est vrai mais ndox moom da nga ko war a teg mu lay jege toujours ngay naan tubaab bi foofu la ñu rawee ko tubaab boo ci seetlu. li nga wax ne saagam wala bureau mu dara ndox nga fa. ndox si waaw ñoom dañ koy fonk. ndox dañ ko war a fonk. dañ koy fonk. parce que comme dañ ne nit pourcentage bi ëpp ci moom ndox la waa kay mi ngi noonu. ndox la donc dafa léegi kii. loolu effectivement c'est vrai. d'accord c'est vrai loolu xam naa am na solo. te yomb na xam parce que boo dama jël exemple si doomu aadama sama jël exemple si tey ci géej. jën bi bu génne ci géej gis nga ni muy toll. mais bu ñu ko defee fee ne dañ koy géej weer ko ba mu wow di nga di dem day ko des tuuti. te ñam bi dara jugu fa. kon lan moo dem. ndox maa dem. te xoolal ni mu tolloon ak ni mu effectivement waaw ndox moo dem waaw matière bi yëpp dara demul. dara nekkul kon ndox may ëpp. loolu xel nangu na ko. effectivement kon professeur boo amee loo ci sànni ñu tëjee ko am na solo macha allah. waaw bu ko defee xanaa di gërëm ñëpp rek di leen jox dig daje. ci beneen vidéo bi nga xamante ni mi ngi ñëw incha allah. jërëjëf.